leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. Oui. waaw maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di la fay yow mi borom Banlieue Production donc ngeen nekk ay jeunes yu nekk ñu am jom ñu am personnalité aussi dëgg neex yàlla maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan. waaw Ourul moom suñu nit la parce que réseau nag moo ñu boole kenn mënu ko bañ mais nekkuñu ay nitu réseau dañuy bañ sax di wax ni ay nitu réseau lañ daanaka parce que mu nekk nit ku baax nit ku simple lu mu mënti xewle moom mooy njëkk a teew donc nag tey yoon la woon lu ñu mënti dal wala lu ñuy mënti def ci àddina ñu bàyyi lépp ñëw ànd ak suñu nit parce que loolu la am bësam la mu nekk nag loo xam ne dañ ko doon yàgg ñaanal yàlla mu am mooy tey li ma dal bàjjan mu dal ko mooy maanaam ñu nekk ci buumu sëy moom mii di jigéen itam yàlla may ko loolu ndax ànd bi da koy gën a dëgëral parce que tey li ñuy wax rek dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd donc di ko ñaanal sëyam bi yàlla na barkeel lim ciy séntu yàlla na ko ci gis yàlla na ko ci may ay njaboot yu barkeel ay Seydina Muhammad yu barkeel ci barke Seydina Muhammad mi ngi noonu. ñëpp tey nekk si guerre xeex bi yéen tey ngeen nekk ay xarit mu mel ne yow ak pour ay nit ak wàllu mu mel ne nan moo tax ba tax nekku leen ay concurrence. waaw non on n'est pas en concurrence ay collègues lañ te li ñuy wax rek peut-être li ñoo bokk lu ñuy jaay mais ci xol yi ak ci xel yi man jàpp ma loolu tu vois ba tax na moom ay produits am sax xaw ma ko moom it peut-être mun na ko xam mais loolu daal intéressé wuñu l'essentiel mooy on est ñu ngi sekk relation ak cœur pur te yàlla nañu ci yàlla dimbale ba bépp ñaaw-ñaaw bu mu am xarit nag ànd ak tàkkalikoo moo am waaye yàlla bu ñu mës a tàkkalikoo ci àddina loolu rek la ñuy naan noonu. beneen bi tey luy seen secret ba nga xam ne ay femme d'affaires ngeen employé sax ay nit ba pare ñu ci bëri ci yéen dañ leen gis da ngeen a fonk seen jëkkër lan mooy secret. waaw loolu mayu yàlla la rek parce que yàlla moom mooy xool ku ci nekk rek mu xool lu mu lay may li mu may kii mayu ma ko li ma mayu ko Ourul liñ ko may tam mayu ma ko loolu moom yàlla la wax dëgg ñun sax xamuñu. kon tey boo doon conseillé Ourul mi nga xam ne day doon am jëkkër yow nga jël ko si nekk lan nga koy wax. na demee naturellement rek parce que sëy moom naturellement la loo jëlee dënn ci àddina rek day metti dugg ci néeg sax dugg si néeg rek boo duggee si néeg ak dënn rek day metti tout doit être naturel dans la vie na ko demee naturellement ndi xamante ne jëkkëram seen relation yàgg na bañ yegg si fii ba mu takk ko donc lépp naturellement la nekkul takk bu bett nekkul ñu génn benn weer ñaari weer ñu takk ko donc xamante nañ bu baax te yàlla aussi li ñuy wax rek lépp yàlla la looy dugg yàlla teg ci loxoom rek day baax donc yàlla na ci yàlla teg loxo. mais yow sa bopp la waa TikTok yow ñoom ñu ne lan moo tax nga gaaw a jóg. non gaaw ma jooy nag gaaw ma jooy moom wax dëgg neex yàlla parce que man dama naqari rek am na mer yoo xam ne bu ma fa meree rek xëj na mais bon dootul amati maa ngi excusé wu loolu moom duñ ko gaaw a gisati samay jooy. des fois foog nga bàyyi xel ne Sénégalais yi saa bu ñu nee bëri kenn bëgg a dem. dëgg la dañuy taxaw ne kii du dem. dëgg la non amul problème loolu moom dootul amati incha allah. maa la gën a kontaan. maa ngi lay fay. comme ni ma ko waxee tey jii ñu fekk la si mariage Ourul yow lan mooy sa relation ak lan ngeen bokk ak fa ngeen xamante ba tax tey nga tey. Ourul ñu ngi xamante benn ndog bu ñu organisé woon UCAD def ko tiktokeur yi ñoo demoon foofu mu nekk nit ku baax na dama dugg mu ne ma yow xàmmee naa la yaay jaay produit yi man la Ourul après ñu xamante noonu depuis lors ñu garder contact même bu dul dañuy wax chaque jour ñuy déggante à chaque fois ku nekk xam si lu moroomam nekk
depuis boobu tamit dara ñaawul macha allah ba tey jii nii ma xew invité ko mu ñëw ji ma teraanga tey tamit muy xew ma daal di ñëw waaw. man est-ce que du jot bi laa amul man moom daa mel ni jot bi laa amul moo ngi doon daal man des fois damay gis affaire yi yëngu te dañ lay sànni pik yoo xamante ne boo tontoo mooy yow da ngaa jàpp ni yaa moom wax bi mais raar ngay gis nit ku wax ne la diw yow mii laay waxal dañuy wax rek di sànni buñ ne ku ñuul ki ñuul naa mais ñi fa ñuul bari nañ damay toog jàpp sama njàmbur ba keroog may dégg sama tur peut-être voilà loolu la ñàkk jot bi la rek. waaw metti na moom metti na parce que Sénégal déjà duñ la bàyyi nga liggéey ci jàmm Sénégal boo doon jaay ndox sax ñu ne ndox bi est-ce que wóor na ndox bi est-ce que segg na ko baax est-ce que filtré na ko est-ce que am na ay këyit mooy loolu daal dafa doy waar mais sant yàlla bu baax. mais comme ni ma koy waxee sànq nan ngeen koy boole ak sëy bi ni ko kii waxee rek naturellement parce que yàlla moom foog naa dafa diglewaale liggéey de waxul nga toog yaafuus donc ñun ñoo ngi liggéey ñu ngi sëy ñaar yëpp a mën a ànd. mais nag maa fàttali parce que jigéen ñi ci bëree bëri tey ñu dawalee oto wala ñu am yenn yi dañuy xaw a sàggane seen jëkkër yi quoi lan mooy seen secret yéen ba tax sàggane wala seen ay jëkkër. est-ce que fekkul ñuy dawal avant jëkkër di ñëw nga xamante ne daf ñuy comprendre avant donc dama xalaat rek ñu bëri ñi koy def genre xamuñu lan mooy priorité peut-être tey jii bu ma waxee ba sori si dañuy naan mu ngi doog a dugg si sëy xamagul moo tax du ma bëgg di si xuus parce que sëy déjà ku nekk ak ni muy sëyee ku nekk ak nan lay amee perception de yor xaalis voilà mooy loolu daal ba pare doy na waar ku nekk ak noo koy gérer naa mel. léegi yow. comme ku mel ne yow ku mel ne li ma ñeneen ak ñeneen seen ay moroom mu ndaw yu jigéen bari nañu di liggéey ci TikTok nga xam ne tey TikTok moo tax ñu xam ne mais tey soo toogee ñuy seetaan TikTok di xoolal gis ñeneen beneen côté femme yaa ko femme bu ñu suturawu femme lan ngay xalaat yow lan la sa xel di def. soxor rek ak bañ a yéenante jàmm parce que tey jii nii misaal weesuwul ñun ñëpp ay doomu aadama lañ te noonu lañ bëree ci kaw suuf te ku nekk sa wërsëg ngay lekk waxuma sax liggéey bi. parce que liggéey bi boo xoolee ñun ñii di jaay produit boo ñu compter on est une petite minorité par ñun ñëpp yàlla daf ñu wàccee fii pour ñu ut mais da ngay gis ñaari nit buñ bokkee rek yàqante bi ñoom pour ñoom bu ma yàqee bàjjan wala ma yàq limaat jour boobu du jaay man may jaay alors que demeewul noonu man boog bu ma ko nattee sama bopp jour buñ may jëlee sama jour boobu la ñuy gën a jaay man personnellement non billaay du ay caaxaan jour boobu la ñuy gën a jaay parce que nit ki day ne kan mooy bàjjan bi ñuy waxal day dugg ci bàjjan xool bu duggee lan la fay fekk que yaa ngi jaay lu baax day jënd day bëgg a jënd voilà amul sens daal man de moom xam naa ni ku basé wu foofu pour yàqal ma yaa ngi perdre sa temps yaa ngi perdre sa énergie parce que yàlla moo bind moo séddale wërsëg gi yàlla bu ne man tey bàjjan lii dama koy lekk balaa may tëdd sama lal dama koy lekk nit mënu ci dara buñ ko jàppee noonu nag dinañ bàyyi ni ci liggéey ci jàmm ak salaam te jigéen benn du yàq moroomu jigéenam pour mën a jaay voilà. urul ay ni lañ xam man de keroog bi ma koy message di ko encourager ne naa ko mu ne ma non dama stressé ma ne ko bul stressé sëy dafa neex ñi lay ne sëy neexul dañuy wax leen neex ma ne ko sëy daa neex bu dee ki nga bëgg moom la yàlla boole ngeen di sëy ma ne ko sëy neex na da ngeen di comprendre ante rek comme li ma wax sànq du ma si bëgg sori ndax sama mariage yàggul 6 mois rek la def mais daal ni ma ko gisee sant naa yàlla te gëm naa ni d'ici 6 ans d'ici 20 ans peut-être dinaa am même vie bi may am ak sama jëkkër parce que lan la comprendre ko bu ko defee en tout cas ni mu mel ak nit yi bu dee mel na ko ak jëkkëram du am benn problème urul booy wax day toog di ree rek loolu la ko ñëpp xamee toog ree amul benn problème bu ko yóbboo ci néegu sëyam elle aura pas de problème kii dafa fàtte kii da koo sonal mais noonu la complicité bi da ciy baax waaw noonu la merci beaucoup. maa ngi lay fay di la delloo ziar bu wér.
ñu bëree bëri tamit bu ñu dëkkee Mali complexe mais yéen da ngeen dëkk Mali fesal seen bopp wala leen fi ngeen dëkk waaye fu nit ñi def mën ngeen faa def tey yan ambition moo tax nga def loolu tey ba mën a soxla Kër Massar tey ba ñëpp xam waaw mooy comme li nga wax rek comme ñun fii lañ ne xam nit moom fi nga nekk foofu rek nga mun a jaay foofu nga mun a nekk ñun mënuñoo ñoddi leneen li nga xam ne nekkuñu ko liñ nekk rek loolu lañ mun a nekk parce que forcé baaxul buñ ñoddee nekk leneen te nekkuñu ko tamit après yaa ma gën a xam kon banlieue lañ dëkk fi lañ dëkk fi lañ nekk te tamit moom la ñu tiitaroo comme ñëpp comme noonu la rek mooy loolu. waaye tey ni ma ko waxee sànq yéen ay doomu Mali xëy na boo leen solee dugg artiste comédien bi nekk ci TikTok bi xëy na lu nekk ngeen di mel waaye bu tax yéen feneen day gis ne benn nit bu simple benn nit boo xamante ne bi dañ koy yàq lan mooy secret bi mooy tey ñu bëree bëri yow doo jaawale li ñu naan personnage ak personne. dëggantaan wax xam nga TikTok bi moom benn yére la bu ñuy sol buñ paree simmi ko parce que comme ñun ñëpp ni ñu amee ay mag ay rakk ay xarit ay àndandoo ay dox di am lu ñu metti di mer nit lañ comme ñëpp comprendre nga mais nag fële dafa nekk lu nga xam ne comme football la rek boo duggee si terrain bi sol benn yére après nga simmi ko toog ñun amuñu problème dañoo yaru comme ni nga ko waxee dañoo cool et puis dañoo timide mais TikTok nag dafa nekk li nga xam ne comme artiste moo demee noonu soo nekkee si domaine bi ngay nekk bokkul ak buñ la gisee nga gis nii parce que man ñu si ëpp ñi ma xam fuñ ma gis damay toog rek cool mais su ma nekkee si TikTok bi nag maa ngi fa moom comme nekk naa fa damay jox sénégalais bi li mu bëgg moo tax dama koy defee comme ni mu ko bëggee MC Kara bu ngay gis si TikTok bi ak bi ngay gis dëggantaan boo xoolee bokkul ko waaw kii nañ lu bëri parce que fële damay génnee li nga xam ne pour nit ki kontaan fii nag benn MC Kara bi nga xam ne comme ñëpp la ngay gis loolu la quoi affaire artiste la rek mais loolu noonu. comme si ban côté négatif. ni ngay jëlee nit ki perte baa ngi yaa wax ni maa ko wala dara ni nga defee est-ce que mos nga ko def nii kooku woo la waaw bëri nañ ñu si mel ne ay ñoom Pape Djibril Fall ñoom Mame Boy ñu bëri ñoom Ahmed Aïdara gaa yu bëri dañ may woo te puis ay Koura Maki surtout Koura Maki moom daf may woo lu bëri ñoom bëgg nañ ko quoi neex na leen wax dëgg yàlla amu si kenn koo xam ne def naa la vidéo mu metti la neex na leen parce que dem na si ba ñu si bëri ñenn ñi dañ may woo pour ma def leen comme loolu noonu xam nga ba may soog a tàmbali vidéo yi am na ñoo xam ne comprendre lu woon daan nañ dugg commentaire di saaga bàyyi lii mais biñ demee ba xam ne lii nag ñi ma koy def sax ñoo ko gën a bëgg après mooy loolu noonu gis naa ne Sénégalais yi bëgg nañ ko bu baax moom wax dëgg yàlla. mais comme ni ma ko waxee sànq li ak Badji ma gis na yow bokk nga ci rare tiktokeur yi nga xamante ne duñ wax lu ñaaw duñ ko def. c'est-à-dire tey TikTok mbedd la boo xam ne ñu bëree bëri buñ fa nekkee bu ñuy sutura nit yàq jarul yàq awra nit mais yow tey da nga bokk ci rare tiktokeur yi nga xam ne seen vidéo kilifa yi sax mën nañ ko seetaan. dëggantaan non xam nga mooy li ma la wax rek oustaz ak ku nekk dafa may woo man dama lay seetaan dama lay lii xam nga loolu boo demee ba tollu foofu noonu wala ngay génn si biti di dox ay mag ñoo xam ne mun nañ la jur taxaw fekk si la ba fi nga nekk di la nuyu moo tax lu rafet rek lañ fa mun a def te budul dara suñu yaay yaak suñu papa yëpp a ngi dund dañ ñuy seetaan bu baax loolu moo tax maanaam donte dinañ reetaan loo nit ki ci façon biñ koy defee mais bëgguñu si def dara wax dëgg yàlla bëgg nañ si nekk ba keroog ñuy bàyyi te duñ si def dara lu ñaaw moom ñu ngi koy ñaan erreur nag du ñàkk xam naa bis dina ñëw mun naa am mais bu amee tamit ñu xamee ko noonu rek mais ñaan naa yàlla daal mu bañ a am wax dëgg yàlla ma def comme nit ñi niñ koy bëggee nii ma continuer si noonu rek. waaw Urul nag sama xarit bi sama doom nday bi Ahmed mooy téyeram bi tamit ñaw bu rafet bi rek waaw moom moo tax ma xamante ak moom quoi parce que moom moo koy ñawal te kii man ak moom guddeeg bëccëg suba ngoon mun naa am sax ñoo bokk jour bu ñuy yaa ma gën a xam. waaw non maanaam ñun ñoo waroon bokk jour bu ñu amandoowee doom ñooy defandoo lépp moo tax dañoo war a amandoo lépp loolu moo tax fu mu nekk maa ngi fa quoi waaw bañ xamante yàggul nag mais gis naa ne ku baax la wax dëgg yàlla Urul laay wax moom ku baax la ku fonk nit la comme niñ koy waxee looloo tax tey ma sol sama daal ñëwal ko quoi loolu la quoi ak sama doom day wax ne moo ko ñawal ñaw yu rafet yi. non Ahmed fu mu jaar day dagg loxo téyeer yi jàll loolu moom dafa leer téyeer yëpp ay xaar moom. waa ñoo far jaajëf. leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég